ay tappale nga ne man ndaw ko ndaa maa ko ci nan nga nekk ci ay tappale gouvernement boo xam ne dafa ñëw fekk fi bor boo xamante ni foo ko natt weesu na ko te ñoom bañ fiy jógee dana wax ne boru Sénégal ci taala toll te fekk jël Sénégal jéggi na loolu chaque jour que jëfee état bu Sénégal di fay di fay bor boo xamante ni xamuñu fu mu jógee xamuñu fuñ ko lebee ak xamuñu fan la bañ ko lebee fañ ko def di ñu tudd ay BRT di ñu tudd ay TER loolu yëpp muy det yoo xam ne ni tey lii moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak régime am di fay donc mu nekk ay milliards maanaam tey su ma lay misaalal li nga xam ne ni moom la état bu Sénégal di fay ci bor tey boo ko doon nag maanaam tey Sénégal bu fekkee ne lijjanti nañ xaalis toll ci 1000 francs donc 750 yëpp dañ koy fayee bor donc 250 yi la ñuy def ci réew mi loolu ak loolu nan la réew mën a avancer ci loolu nga lijjanti 1000 francs jëm ci kër gi léegi yow am nga sa kër gi am nga bor boo xam ne nii bor bi jéggi na dayoo léegi yow boo lijjantee 1000 francs boo xam ne nii sa dépense kër la war a doon dépense kër gi toll na si 1000 francs wala ëpp na 1000 francs yow lijjanti nga 1000 francs war a def ci dépense kër gi au lieu nga jël 1000 francs yi def ko ci dépense kër gi doo ko def ci dépense kër gi da ngay jël 750 yi yóbbu ko ca bor bi nga lebal boutique bi wala bor bi nga am ca marché ba wala bor bi nga am ci ki nekk ci koñ bi nga fay ko mu des le 250 yooyu moo war a nekk sa dépense est-ce que 250 mën na nekk dépense kër loolu la Sénégal di dund actuellement loolu la régime Diomaye Faye di dund moo tax bu ma gisee ay nit taxaw naan nii ci tappale la ñu ne réew mi doxul ñoom ñoo doxul waaye réew maa ngi dox en tout cas beneen bi may ñëw mooy chantage ak manipulation bi nga xam ne moom la nekkee yow nan nga mën a nekkee ci yow ñun ñu liggéey ci secteur privé bi xam nañ ko boo liggéeyul doo fayoo jour yi nga liggéeyul mënoo koo fayoo ko jàmbaar léegi yow liggéeyoo ba pare nga ne na nga fayoo loolu c'est inadmissible mënul nekk ku liggéeyul yow yaa jël say responsabilités da ngay def grève kon liggéeyoo assumé la liggéeyoo boo assumé liggéey lu la ci mën a fekk nga góob ko mais bëgg a taxaw di manipuler Sénégalais yi di wan ne non état bu Sénégal dagg na salaire nangam est-ce que état bu Sénégal dafa xëy rek dagg salaire xëy la dagg salaire da nga am acte boo posé état bu Sénégal am acte bu mu posé état bu Sénégal da lay fay ne la boo ma liggéeyee tant de jours ma fay la tant de jours yooyu yow nga toog 3 jours 4 jours liggéeyoo mu dagg si 3 jours 4 jours yooyu li nga liggéeyul nga ne yow 3 jours 4 jours yi nga tëdd di caaxaan ak a tappale nañ la ko fay jàmbaar loolu mënu nekk ñun ñu liggéey secteur privé xam nañ ko tey bu ñu fekkee ñun entreprise bi ñu liggéeyee bu fekkee da ngaa toog 2 jours liggéeyoo 2 jours yi dañ la koy dagg 5000 francs ak salaire misérable yi Sénégal nekk ñuy dagg sa boo toogee 4 jours liggéeyoo 4 jours 40 000 loolu salaire bi nga jëlee fan la borom jëm dañuy waxante dëgg donc kon dañuy jaajëfal le président Bassirou Diomaye Diakhar waaye di jaajëfal le premier ministre Ousmane Sonko ci responsabilité bi nga xam ne nii nangu na ko il est le guide de la révolution waaw moom lii xew nii ba ñu déjjati Macky Sall ci loxoom la xew kon dañ koy jaajëfal bu baax waaye tamit am na loo xam ne nii duñ ko rafetlu ci côté président de la république dañ koy wax rek te dee dañ fi toogoon ci jamono Macky Sall di xeex njabootu Macky Sall gi def jël assemblée palais de la république def ko yaataa yumbe di fa dajee di fa def seen i mbir tey ñu gis suñu président en tant que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko def loolu tam ñun duñ ko rafetlu quand même bu fekkee ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na fu muy dajee ak bureau politique am na fu muy dajee ak waa député yi am na fu muy dajee ak maire yi am na siège ñu dem ci siège yi ñu dajee fa mais palais de la république Macky Sall même bi nekkee lii rek gënoon xeex kon Diomaye Faye du fi nekk ñu koy accepté c'est inadmissible duñ ko accepté dañ ko xeex ci Macky Sall dañ koy xeex ci Diomaye accepté wuñu ay patriote ay Pastef wala boog député Pastef wala boog mairie Pastef dem biir assemblée nationale dem biir palais de la république ne dañ fay organiser ndëgu ana seen siège ba Macky Sall dañ ko doon xeex ci Macky Sall ba fi mbëri demee biir palais de la république nekk foofu di gundaandaat di fecc di caaxaan dañ ko doon kaas ci Macky Sall kon bu ñu gisee le contraire lañ doon xeex ci Macky Sall muy répété wu dañ koy kaas kon accepté wuñu d'accord wuñu ci gars yi di dem palais defal ndëgu wala nangam na am ngeen siège def leen seen siège bi wala ngeen daje quelque part benn hôtel def seen i ndëgu kooku yël la mais en tout cas rafetlu wuñu ko bi may ñëw tëjee ko ci Bassirou ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias waa ji man dama yaakaar ne dafa am problème muy Barthélémy Dias ndax fan yi yëpp mu ngi ci àll bi di wër tey Sénégalais yi koo ci laajoon fan la Barthélémy Dias da lay jàpp sax mu ngi mën a Europe ndeke Barthélémy Dias mu ngi ci mbeddi Sénégal yi taxawaalu ci dëkk àll yi fu ne taxawaalu na fa fu mu dem mënu faa dajale juróomi nit